27 mars Bombardier Eumeu Sène Père Gaston janvier février rek nga noppalu février rek jëm mars. waaw jëm mars parce que dañoo doon bañ balaa koor gi dañoo bëggoon a joxaat gars yi. beneen ci le 27 mars une semaine avant koor gi la. kenn du yow. waaw donc ñu def loolu parce que stade bi Pikine la nekk de. waaw ca waa Mbour suñuy sàggan Pikine di fees stade bi. ndax Eumeu Sène moom mbaru Pikine la. Pikine gëmewuñ gépp gëmewuñ ko Pikine gëmewuñ ko. donc Mbour bu leen fa nekk sax di xaar ay midi pour départ di wax ci péage bi la ñuy aw. boo ba ngeen France am ngeen di mbokk Ndakaaru. wala ngeen teel a xëy. ngeen julee fas yéene jóg. parce que su ngeen yéexee ca mbedd ma ci xam nga mbedd mi léegi kenn mënatu la taxaw ci booru stade bi ndax police ak gendarmerie nga fa. ku ñëw doonu jege. waaw. loolu avertissement. le 27 mars aussi ça promet. ça xam nga tax muy neex. Eumeu Sène ci Bombardier la jëlee woon. couronne bi. alors lii. ci Bombardier mi ma gis dafa dellu nekkaat gone. ndax hygiène de vie bu baax la am. non père man loolu Eumeu Sène dafa mën a entraîner moom it. Bombardier jox nañ ko Eumeu Sène te Balla Gaye Boy Niang la signé woon Eumeu Sène Gris Bordeaux léegi Balla Gaye fu mu jëm. Balla Gaye ci Boy Niang Gris Bordeaux Eumeu Sène la jëm. ci kan la jëm nii. normalement dafa waroon bëre au mois de mai. mais comme gis ngeen ni ñu ko waxee nii. Balla il faut mu seeti boppam. parce que man du ma tëgg làmb ay ñu feebar ak ñu kii ak yooyu il faut que mu seeti boppam. waaw Père Gaston. su seetee boppam ba pare ñu seet su ko def su fekkee ni war naa mën a bëre ci mois de mai bi amul problème day bëre moo Boy Niang su ci mënu la bëre mais lépp ci médical mi ngi mel ni Coupe d'Afrique baa ngi nii Ismaïla Sarr kenn xamul ndax day duggam du dugg di. ndax Watford nee na nu du ñëw parce que dafa gaañu. ñu ngi koy xëccoo mais su ñëwee ba Sénégal suñ ko xoolee mënu la football duñ ko dugal c'est la même chose il faut ñu xam ni ci sport la nekk. de ce fait soit mu tane lool bëre su amul état boobu mu xaar mois de juillet pour bëre Gris Bordeaux. léegi bu naree xaar mois de juillet pour bëre Gris Bordeaux Boy Niang ci diggante bi war na mën a ñam leneen. su ko bëggee. su ko bëggee. waaw su fekkee ni parce que ba léegi néew ma du bëre ci diggante bi. waaw mën naa bëre. mais su fekkoon ni loolu am na cas de force majeure boobu am na. Boy Niang sama doom la. mën naa ko jox koo xam ni da nga maam day waxaat xaat rek parce que Boy Niang attends sportif la. comme kan day liggéey sportif la ñoom ñëpp ni Balla Gaye amee ñeenti combat Boy Niang war na maa mën a am juróom-ñaari combat. muy félicité Bijou Ngoné. ndaanaan la. Sénégal leen di jàppale seen doom yi. kii xale bu jigéen bu ndaw moo dem Turquie commandé feu d'artifice yi ñëw moo ko taal moo def lépp. armée sax maa ngi leen di lancer appel. pour ñu. jàppale ko jublu ci moom pour suñuy def ay feu d'artifice. état. ak ñi kii yëpp nañ ko jàppale xale bu jigéen bu ndaw la. mooy Bijou Ngoné bi ci 2STV yi ci yéen. nañ ko jàppale. mais bu ñu taxaw rek dafa ne lépp lu ñu war a def ay grand ko war a def ak ay naar ak i tubaab ak i chinois ki yu kenn xamul. xam-xam baa ngi fi. xam-xam baa ngi fi ca nag xale la boo xam ne dafa jàngi bac plus 5 la am. ñoo jàngandoo ma ak moom. lii événementiel daf koo jàngi. maa ko xam. daf koo jàngi. bu ñu defee ne animatrice la bu nekkee télé. déedéet. du animatrice su kese dafa jàng. te lii la jàng kon état du Sénégal nan ko jàppale. te bañ di jàppale nit ñi rek politiquement comme ça politique affaire politique nga jël loo xam ne dégg nga maam professionnalisme ko war a def nga joxe ko politiquement comme ça mu yàqu ko nan bàyyi yooyu.